asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu samay mbokk Sénégal samay mbokk yi nekk ci àddina bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen di ndokkeel ci weer bi nga xam ne mooy suñu weer ñun jullit yi nga xam ne Seydina Muhammad moo ñuy njaboote ñun ñëpp maa ngi ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla defal ñu jàmm maa ngi ñëw ci live bu gàtt rek boo xam ni ay jeunes lañ ñu nekk ay jeunes yoo xam ni ay jeunes marabu lañ mën a wax bokk ci société bi kon lépp loo xam ne xew na ci société bi ñu gis ko muy indi polémique di indi nangam yoon la tamit ñu dugal ci suñu làmmiñ wax ko loolu nag jëmut ci kenn ku dul ci diggante tariqa yi ci fan yi nga xam ne gàmm su ñëwee màggal ñëw ku nekk di jaay nangam ak nangam waaye li tax tey ma gën a jóg wax ko mooy ci problème mu Ngaaka Blindé Ngaaka Blindé maa ngi lay wax ne la kenn merewu la ci kër Cheikh Ibrahima Niass parce que am na loo xam ne suñ ko dawalee day mel ni naafeq parce que suñ dégloo wax ji bu baax xam nañ ne Ngaaka Blindé doful bay jël Cheikh Ibrahima Niass du ko dugal ci ay yëfu caaxaan moom xalaatu loolu benn artiste la xam na ne day génne album nit ñi di ko jëriñoo xam na ne ñi koy seetaan ay taalibe baay dañ cee bokk kon nit ki du liggéey bëgg a liggéey ba pare jël loo xam ne daf koy yokk ba pare nga ne da nga koy saboté loolu amut fenn tey diggante kër Cheikh Ibrahima Niass ak maam Borom Touba amul benn problème bu fa am diggante maam Hadj Malick ak kër Serigne Touba amul benn problème bu fa am lu tax ñun ñuy bëgg di créer ay problème yoo xam ne amaluñu benn njëriñ parce que tey maa ngi nii lii laa sol te ku ma xam ne ni man noonu laa bëggee maam Cheikh Ahmadou Bamba ba jeex tàkk parce que dama cee juddu yaru ci wax naa leen ne leen man sama maam Lat Joor moo jur ma sekk jur Fat Jóob Maxa ñu ngi ko teg ci kanamu jumaa ja yaa ngi dégg sama nijaay dañ koo seexal muy sëñ Maxtaar Jóob menn nekk ci Amérique Philadelphia mu ngi foofu nekk waa kër sëñ Bachiru ñu seexal ko sëñ Hakim seexal ko mu nekk jóoriñ ci Amérique sama waa kër yépp nekk waa Borom Touba te man doomu Baay Ñas laa ab Tijaan laa doomu Cheikh Ibrahima Ñas laa Baay Ñas rek laa gëm waaye terewul noonu laa bëggee Cheikh Ahmadou Bamba parce que lan yàlla moo ko teddal mu nekk koo xam ne dafa liggéeyal yàlla ba taxawal Sénégal tey ci liggéeyal yàlla googu mu liggéeyal yàlla adduna yépp di ko gis kon su ootee màggal ñépp dañuy dem kaa leen màggale ma ci yàlla lañ koy màggal te lu mu oote lu baax la bàyyi leen di jéem a jaxasante suñu biir dafa am noonu yoo xam ne dañuy ubbi ay profil su événement yu mel amee nii ñu jël ko sotti ko yaa ngi dégg di jaxase kër sëriñ si ñuy dóorante waa léegi sëñ Touba moo am mën Alaaji Malick wala Haj Malick moo mën Serigne Touba wala Serigne Touba moo mën Baye Niass wala kii nangam léegi ñun ban njëriñ la ñuy amal ak lan lañ ciy gañe ku nekk na gëm lum gëm te gëm ne ñii ay nitu yàlla lañ maam Haj Malick lu mu liggéey kenn mënu koo dindi ci kaw àddina lim liggéeyal lislaam lim liggéeyal tariqa tijaan kenn mënu koo génne ci kaw àddina kon lu tax ñu bëgg a taxaw fii ku nekk ñu naan kii moo mën kii moo mën kii mënante gi léegi anamu suñ ko doon jéemante fii kan anamu dañuy nangul tamit lu yàlla dogal màggal gi jarul coow lu yàlla may Cheikh Ahmadou Bamba la dañ ko koy nangul en 100% su fekkee ne yow jullit nga soxol dara nekku ci li yàlla may Cheikh Ibrahima Niass ci international moom la ko yàlla may su fekkee ne yow jullit nga gëm nga li ngay gëm li yàlla may maam Hadj Malick ci biir Sénégal gi ak ci tariqa tijaan bi kenn mënu koo dindi da nga koo war a gëm Ngaaka li mu wax dafa yomb waxut ci Baay Ñas dara ñaari taalibe baay yoo xam ne mooy ahlu birik riifu tamit taalibe baay la te géem bi ñuy géem clash la loolu ci musique rap la bokk ñoom ñoo xam nuñ koy defee léegi tooñante ci seen biir la nuñ doon tooñantee ci seen biir dafa mel ni rek groupe mbër yi su ñuy nee man kër Xaadimu Rasuul laa bokk
ñii ne kër maam Hadj Malick ñii ne kër maam Baye Niass léegi ñun murid duñ bëree suñ biir ñii duñ bëree suñ biir kon boobaa dañuy indi loo xam ne jaxasoo la ci biir kon gém bi dootul neex làmb ji dootul neex léegi nag ci rab bi noonu lay demee léegi gannaaw riifu taalibe Baay la ñii ay taalibe Baay la mu ne ko gannaaw yéen a bokk seen Baay Ñas te gém bi amul loolu kon na ngeen préparé ngeen dem gàmm Kaolack ngeen defee ngeen dajee foofu te génne ko ci gém bi wax na dëgg su fekkee ne maag yow dañoo bokk Baay Ñas ba li nga xam ne concurrence la duñ concurrence ndax liñ bokk Baay Ñas ah boobaa nañ leen booloo ñun ñëpp dem Medina dem gàmmu ji loolu Ngaaka Blindé wax amul vraiment benn problème bu leen ko créer bu leen ko indil problème xale la dafa toll ci liggéey nañ leen ko dimbale ñun taalibe bàyyi nañuy yéex di wax ñun dañoo yeewu nañuy bàyyi di teel a wax di teel a yi graval ay affaire ay nit di ñu dugal ci ay jeu ñu dugg ci jeu yooyu nañ koy bañ nañuy bañ jeu yooyu buñ ko nangu ay jeu la ñun ñi ciy jéem a dugal vraiment lii laa amoon pour wax ko bàyyi leen nit ñi su gàmm ñëwee wala màggal ñëw commencé am ñu rax suñu biir bëgg ñoo jaxase bëgg a jaxase kër sëriñ si waruñ koo nangu dañ leen bañ man mii de Baye Mbaye Niass maa ngi lay wax ne la tey laa gën a gëm maam Cheikh Ahmadou Bamba li ko yàlla mayu ko kenn tey wane na ko lii nga xam ne tey mooy ci màggal gi tey laa ko gën a dëggal moo tax ma soloo nii gën koo dëggal te taalibe bàyyi laa ci laay dee ci tariqa tijaan lii maam Hadj Malick li ko yàlla may ci tariqa tijaan may ko ci lislaam may ko waat benn doomu aadama te tey laa koy dëggal Baay Ñas li ko yàlla may ci lislaam ak ci xam-xam mu tasaare ko ci àdduna bi tey laa koy gën a dëggal ne noonu laa ko gëmee kon ñun ñëpp benn lañ nañ leen rafetal yëf yi te xam ni ñoo bokk Sénégal Sénégal nag fan yi moom damaa yaakaar ne dafa am benn camion benn avion bu doon romb Sénégal def poobar bi tasaaroo Sénégal moo tax fu mu nekk nii ñii ngi xuloofee ñii ngi xuloofee àdduna bi ngir yàlla Sénégal nañ leen booloo ñun ñëpp jàng ay kaamina alquran yàlla def dal ci suñu réew mi ndax réew mi moom su tàkkee fu ne fuñ jëm yàlla defal ñu jàmm te defal ñëpp jàmm vraiment Ngaaka maa ngi lay wax na la su fekkee ne biir kër Cheikh Ibrahima Niass la man de en tant que caatu Baye Niass nga xam ne jeune la boo xam ne di xool actualité àddina bi nu muy demee maa ngi lay wax na la jàppal luñ la dara yàlla defal la jàmm yàlla sàmm la fa nga bëgg a yegg ci sa carrière yàlla nga fa yegg ci jàmm ak salaam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba mi nga gëm ci barke Cheikh Ibrahima Niass mi nga gëm ci barke Maam Hadj Malick mi nga gëm ci barke Laayeen yi nga gëm maa ngi lay ñaanal loolu maa ngi ñaanal Ahlou Brick lañ bëgg ci barke Cheikh Ibrahima Niass te ñu bëgg faa àgg yàlla nañ fa yegg maa ngi koy ñaanal riifu loolu du suñu domaine loolu c'est le domaine de musique lañ ca bëgg a clashante lañ cay def seen foofu àddina la waaye buñ jël affaire yi di ko diaboliser ci Baye Niass vraiment ngaa ko waxul dara ci Baye Niass wane na li nga xam ni mooy dëgg googu rek lañ koy jël nangul ko lii laa amoon pour wax ko maa ngi jéggalu képp koo xam ne gis na ci boppam wasalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk MC Niass